wax ni mébét yaa mata bëgg mata wut yow ko la am falu di buur jóge nga yow faaw fi suuf doo dellu yow mukk fi suuf sabe nga doo sappe ka soob ñam nga wudul na bëgg xuur sant nga yow te santulu sopp nga it te soppulu topp nga it te toppulu yaaram bi jëf nga jëfi góor yaa mën na sës rek ci buur yaa mën a saytu gaayi buur bégal nga buur ak gaayi buur ñëpp a ngi bëgg ci yow. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim jërëjëf Serigne Omar jërëjëf Serigne Alsane ci liggéey bi ak taxawaay bi xanaa li waral lii mooy rek bokk yi nga xam ni ñu ngi nuy xool ñu xam ni tey jii noo ngi ñëw Xuru Mbàkke nag boo jógee Touba jëm Njaareem bala ngaa egg Ndula boo jubee Ndula rek mu ngi sa ndeyjoor yaakaar naa ni waa Saxum Touba def nañ ci liggéey bu am solo ci wan leen jàddukaay bi soriwul ak Mbàkke Bawol boo jógee Touba jaar Mbàkke jëm Ndula bala ngaa egg Ndula ci yoonu Njaareem bi foofu ngay jàdd sa ndeyjoor fii nu taxaw itam dañu ñëw tey ngir màggalu Xuru Mbàkke xam ngeen ni suba la incha allahu rabbi waaye ñun dañoo jiital sunu ziyaare ci barab bi niñ koy baaxoo jiitu bis bi ziyaare barab yi barkeelu ci nemmeeku ñi nga xam ne ñoo fi nekk te nekkal fi sëriñ bi li tax nu jëkk a tàmbalee fii nag bi ñu jógee ci tali bi rek booy dugg Xuru Mbàkke boo jégee raay bi xabru bii nu taxaw tey mooy xabru sëriñ Abdou Salaam sëriñ Abdou Salaam nag kenn la ci njabootu sëriñ bi kenn la ci doomi sëriñ bi njaareem la wàcceeb liggéey ñu sëriñ bi joxe ndigal ñu indi ko fii ci Xuru Mbàkke boobu itam raay bi nekkagu fi wax nañu ni ci ñi ko fekkee lu wér jamono yi ñu ko fi dencee ba noppi bi ñu natt raay bi ngir mu jëm Touba saa yu ñu defee longri rek ba mu tolloo xabru bi ñii natt dootuñu gis dara waaye suñ ko dandalee tuuti rek daal di gis li ñuy natt lan la muy buñ ko tegee ci kaw xabru bi nattukaay bi fi ñuy xool duñu gis waaye buñ ko àndalee ne nag ci lañ gisee fiñ mën a jaarale raay bi loolu nag du kiimaan sax gu mag ci sëriñ bi ak njabootam ndax wax nañ sëriñ Abdou Salaam mii bi mu gënee àdduna dafa gënee àdduna rek dellu sëriñ bi ni ma wax leen mbiram moom da dafa ñëw gënee àdduna nee na lim fi jot a gisukus néew su xamoon ni lii la du fi ñëw ndax li fi waroon def lépp sëriñ bi liggéey na ko loolu ñi nu ko doon leeral ci biir fi jëkkee ñëw dinañ ci dellu ci waxtaan bu nu eggee ci dëkk bi dinañ ko gën a yaatal lu ci mën a xew daal barab bi leen ñëwoon di ko ziyaare muy sëriñ Abdou Salaam di doomi sëriñ bi gane àdduna rek daal dellu sëriñ bi yëpp la ñu indi ko fii fi lañ jëkk a jaar nag boo jéggee raay bi rek bala ngaa egg ci dëkk bi dëkk baa ngi nii ñuy seen su ndeyjoor muy Xuru Mbàkke incha allah bu du fa eggee ba ziyaare barab yi li ci des dinañ ko leeral incha allah jërë ngeen jëf. kon mbokk yi fii nu taxaw ginnaaw bu ñu jógee xabru sëriñ Abdou Salaam Mbàkke moom Serigne Touba ak Soxna Khoudia Diop fa lañ jëkk a jaar fële ca raay ba léegi nag barab bii nuy ziyaare nga xam ne noo ngi Xuru Mbàkke ci penc mi mooy barabu maam Balla Habibullahi Mbàkke di caatum Soxna Jaara kii mooy caatum Soxna Jaara kii moo taxoon Serigne Touba jógewaat Njaareem bi mu nekk résidence surveillée mu sàkku bu egsi fii ci barab bi ziyaare barab bi te Cheikh Abdoul Ahad nee na barab bii képp ku fi ñëw ñu jéggal la kon nag yaakaar naa ni yéen nit lu baax mënut a weesu fexe ba nit ki xam lii waxoon nañ leen ko fii jéemoon nañ ko xamal taalibe yi ak jullit ñëpp ci li nga xam ne mooy barab bi mooy fan muy Xuru Mbàkke lii nga xam ne moom lañ leen woon waroon nañ leen ko léegi noo ngi ko bindoon ci 1999 muy le village d'enfance du Cheikh méconnu par 80% des fidèles 99 la woon journal bi Touba Magazine bi ñu koy sos ci ndigalu Cheikh Saliou ba léegi mi ngi am
waaye dañoo bëggoon a xam ni li nekk ci dëkk bi yëpp mu ngi fii am nañ yéene sax bu soobee yàlla bindaat ko yeesalaat ko ndax 99 ak léegi mën naa am na ñu bari ñoo xam ne jotuñu ci woon te buñ ci jotee dinañ ci mën a am tegtal kon fii yaakaar naa ni képp ku bëgg lu baax bëggu njëgal war ngaa góorgóorlu bu ñëw fi rawatina nag li ëpp ci ndaw sëriñ bi fii la ko defee ci Xuru Mbàkke waaye jëmm ji daal lañ doon ziare buñ fi jógee am na bi yeneen barab yi gis ngeen ko dinañ dem ci néeg bi nga xam ne fii la sëriñ bi fore mbootu li ñuy wax for mbootu sëñ bi mu jógee njaareem ba siyaare bari ba noppi dafa dem fee taxaw ni fii ba taxaw di loolu wolof yi wax for mbootu fii laa ko defee muy fii nu bëgg a jëm léegi fee ci topp mooy sëñ Mbay Jaxate fa lañ ko denc moom mi sëñ bi yebaloon fii mu nekk fi yebaloon fii it maam Cheikh Ibrahima Fall waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi fii ginnaaw loolu itam fukki doomi sëriñ bi ak benn barab baa nga ne di ngeen ko gis yaakaar naa su ngeen gisee ay xabru di ngeen ko xam ne fa lañ denc fukki doomi sëriñ bi ak benn kon loolu dañ doon def suñu ziyaare bopp waaye yéene wàlla ñëpp lu baax ngir ñu xam ko ba bu ëllëgee kenn ku nekk mën koo nemmiku loolu lañ ci jublu woon te itam képp koo xam ne xëy na di nga am si jaaxle ci noo koy xamee bu nu yàlla dogaloon nu jokkoo danañ la fexe ba tegtal la ba nga mën fee ñëwal sa bopp xamal ñi fi nekk itam niñ ko defoon maa ngi fàttali ku ñu wax Alaaji Ma Jeng Xari Jeng ginnaaw yàlla ànd na nag moom ba indi ko fii ñaari yoon buñ ko fi indee ba ni mu fi jógee yàlla na yàlla doon yokk yërmande tey jokki leeram jégal ko saa yu nekk mooy taalal oto boppam ñëw fi ak ñeneen ñoo xam ne indi nañ leen fii ci barab bii loolu nag liñ ci jublu mooy rek njëriñ li nu bëggal suñu bopp moom la bëggal ñëpp ñoo ngi sant ñëpp fas yéene dox ndànk incha allah jëm ci néeg bi nga xam ne fi la soxna Jaara dëkkoon fii la sëriñ bi nekkoon tuut tànk ba bi mu fi ñëw mu ni fii laa fore mbootu foofu lañ jëm incha allah rabbi aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bokki taalibe yi bokki jullit yi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziare kenn ku ci nekk ngir jëmmi barab bi nu toog noo ngi lay baal waq di ñaan yàlla suñu borom boole nu jéggal nun ñëpp di sant yàlla bu baax ci boole gi mu boole Serigne Touba ba boole waal ak soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso di ñaan yàlla ci màgg ba mbaaxam lu ko neex rek lay def yàlla na fi yàggal Cheikh Mouhamadou Mountakha tawfiqal ko fii nu nekk tey nag ni ngeen ko xamee léegi rek noo ngi Xuru Mbàkke nag leeral nañ ko ay yoon yaakaar naa ni di ngeen ko dégg ci waxtaan yi mooy barab bi nga xam ni soriwul ak Mbàkke Bawol Maam Mor Anta Sali bi sëriñ bi ganee àdduna diir bu gàtt la jóge Mbàkke tuxoo Mbàkke ñëw fii ci Xuru Mbàkke fii nag la jóge dem Poroxaan ba mu jógee Poroxaan la dem Kajoor Mbàkke Kajoor ba ni mu demee Déqale soxna Jaara moom des Poroxaan waaye dunduk sëriñ bi ci ak ndawam li ci ëpp ci Xuru Mbàkke gii la ko defee gis ngeen sàkket wi wax nañ ni sàkket wi mu téye woon fii la ko téye woon ci Xuru Mbàkke sàkket wi bi mu téye loolu Maam Mor Anta Sali mu fanaanee tawte mi ngi nii néeg bii nu nekk nag li tax ginnaaw bu ñu jógee ci Maam Balla Abibullahi Mbàkke mooy caatum sëriñ bi mooy caatum Maam Jaara rakki sëriñ bi la leeral nañ ko bu baax ku ko dégg war nga ko dégg moo taxoon sëriñ bi jógee Njaaréem ñëwaat Xuru Mbàkke di ziyaare barabam waaye ba mu ziyaaree barabam ba noppi nee na sëriñ bi dafa dox ay jéego ñëw fii ma toog taxaw ni fii ma taxaw de loolu wolof yi wax for mbootu fii laa ko defee li wolof yi di wax naan for mbootu fii laa ko defee maanaam for mbootu ci ñu ma mënta xam mooy di dox rek waaw nga xam ni buy for mbootu kon bi muy toll foofu ci néeg bii ma nekk nii fii ma doon néeg soxna Jaara ñu mujj defee ko sëñ Adama Guèye wakaana xaqan yàlla na ko yàlla dolli leer mu taxaw ci taxawaay bii ba néeg bi mel nii gis ngeen di ñëw di ko siyaare nun nag dañoo jiitu màggal gi ñëw fii nag yàgg nañ fee ñëw 99 lu ko jiitu ba léegi barab bi nag day barab bu xam ni téeméeri murit yoo gis juróom-ñett fukk yi xamuñu ko waaye ñi ngi romb lu xam ni sëriñ bi ci boppam moom résidence surveillée la nekkoon mais li mu koy nekk foofu la ma sa sàkkoo ci tubaab yi ngir ñu jox ko mu jógee Njaaréem ñëw fii kon yaakaar naa ne lu jaraloon sëriñ tubaab muy wax tubaab yi loolu bay jógee Njaaréem di ñëw fii war naa jaral bépp murit bu nekk ca Manhattan sax mu dagg bi ñëw loolu nag wa maa yulaqaahaa illaa duu hazzin aziim léegi am na yoo xam ni chance lay doon ndax wax nañ ni sëriñ bi ne ku amul chance du fi ñëw lii ñuy wax nag maanaam ni ma bëgg sama bopp ni laa bëgg murit yi bëgg ni jullit yi li ma bëggal sama bopp laa bëggal ñëpp moo tax rek ma ciy waral waaye man ñëw naa fi téeméeri junni yoon
te du ma den jiitu fi ñëw itam teen bi soxna si doon roote itam ma nga fële ca ginnaaw sëñ Saliou moo ko yeesalaat ma nga fële ca ginnaaw fukki doomi sëriñ bi ak benn yi ñu denc ñi fii ci biir dinañ fa dem sëñ Mbay Jaxate mi nekkoon ci dëkk bi sëñ bi yebal ko fi itam xabroom mi ngi nii Mamour Anta Sali mi ngeen di dégg daaraam ji mu doon jàngale mi ngi nii ak këram léegi nag loolu ay néegi ñax la woon ak i kii waaye fu ci nekk fañ toog mooy fañ la wax ni moo la fa nekkoon fii ma doon néeg Soxna Jaara waaw sëriñ bi moo waxal boppam ni fii laa fore mbootu fii ma toog nii kon nag yàlla noonu yàlla defal suñu tànk yi lépp lu ci di yiw ak njëggal képp ku jàkkaarloo noonu yàlla na la fekk fa nga nekk waaye ni ma koy waxee saa su nekk soppee Saxum Touba daara Saxum Touba saa su nekk nu jiital leen ci lépp duñ leen fàtte ak bokk yi nga xam ni ñooy bokki taalibe bi bokki jullit yëpp kenn ku ci nekk daal nag liñ man mooy ñaanal la ca des nag yaakaar naa dana jar nga jóg bàyyi la nga jàpp suba la màggal gi fii ba déwén waxtu wala neex mën ngaa jóg ànd ak sa njaboot wala nga taal sa oto ndax yaa ngi def loo xam ni téeméeri junni yoon lee ko gën lii nuy def nag dafa bokk ci xidma rek bi ñuy liggéeyal sëriñ bi ndax tey ku fi ñëwoon ba suñu borom jariñ la itam du man maa la jariñ yàllaa la jariñ jaare ko ci sëriñ bi woo biyee yenn faul war a yàlla day jëriñ mbindee fi waaye ci man la koy jaarale kon man matériel laa ci rek boo xam ni lii moom war ma di ko def te ñu jéem a góorgóorlu bu baax a baax noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp fas yéene jóg nag egg ca barab ba nga xam ne fa lañ denc fukki doomi sëriñ bi bu ñu fa jógee siyaare xabru sëñ Mbay bu ñu mënee egg ca teen ba ñu egg ca teen ba soog a nag bàyyi waa sàq mi ñoom ñu dem incha allahu rabbi jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf waaw auzu billahi mina sheytaani rajim mbokk yi kon noo ngi taxaw fii nag fi ñu taxaw nag dafa historique lool Mamour Anta Sali mi ngi di dégg nituk suñu borom ko wàllu yiwa borom maqaamam way juru Cheikhul Khadim Mamour Anta Sali Mbacké fii nu taxaw lii ci sunu ginnaaw moo doon këram fii ci Xuru Mbacké fee fa la soxna yee nekkoon war nañ leen néeg Soxna Jaara fa leen génne sëñ Abdou ngi ni doon topp moom mii mooy xalifa sëñ Mbay Jaxate moo nekk ci dëkk bi Xuru Mbacké wax naa leen ko la képp ku fi ñëw di nga ko fekk lii nag moo doon kër Mamour Anta Sali lan la soppi ko léegi jàkka lañ ko daara lañ ko muy def nag jéglu gis ngeen tableau baa ngi nii nga xam ni kon tey daaraa ngi joo xam ni ba mu sampoo bu yàgg ba léegi nam meloon nu ko raw la Mamour Anta Sali ko xamoon xam-xam la doon jàngale ak alxuraan këram gi mu dëkkoon bari na ñoo xam boo demee seen kër tey la nga fay fekk leneen la fa mu dëkkoon tey daara la ba tey moo nekk nii fii ci Xuru Mbacké bu ñu fi jógee incha allah lëndëm ngi xëy na duñu ko may waaye dinañ dem ba egg ndax egguñ ci dem ci teen bi nga xam ni fa la soxna si daan roote te Serigne Saliou yeesalaatoon ko yaakaar naa sëñ Abdou am na beneen teen ci yoon wi dama ci amul histoire bi gorewuma ci waaw teen boobu moom bi sëñ Bay Jaxate sañtee ba ci déwén si rek la ko duppi woon moo ko duppi woon léegi daf caa defoon bi mu koy tàmbali sëñ Tuubaa daf ko cee joxoon ndigal waaye daf caa yónnee mu def ci ak ñaan bi mu demee ba bënn itam mu yónnee waat ko ndox moom mu defaat ci ak ñaan mu di ko sottiwaat ko ci kon nag léegi loolu dégg ngeen ko teen bii ci biir dugg bay dugg ci dëkk bi sëñ Mbay Jaxate bi ko sëñ bi yebalee fii ca déwén sa moo bënn teen bi mu koy bënn it yónnee ni sëñ bi mu jox ko ñaan bi mu bënnee ba ndox mi génn itam mu yónnee waat ndox mi sëñ bi defaat ci ñaan mu dugal ko ci mu sotti ko ca teen bii nu jëm nag moom ñoom bi ñu dëkkee fii Soxna Jaara ak bokkam ya ñi nga xam ne ñooy soxna Mamour Anta Sali ñoo bokkoon nekk fii wan nañ léegi leen sàkket ba wan nañ leen ko léegi ci biir barab bi fii daal mooy Xuru Mbacké suba la màggal gi ci altine ji nun nu teel a ñëw tey ci dimanche ji ngir maanaam mën a ziyaare bu yaatu lii itam bu ngeen ci mënee am lu mel nii waxtu yii moo tax ndax buñ negoon ba suba kon lii ngeen ci am nii du ngeen ko mën a am waaw kon nag buñ doon dellu sax mën naa am nu dellu si suñu dellu si bopp ci leneen waaye lii dañ koo def ngir te fii nag ab tàmbali la ndax topp tànk sëriñ bi bañ ko tàmbalee yàgg na lool def nañ ko jeewal def nañ ko céen def nañ ko fu bari te daanaka bu jàppale ni tàmbaleegul dañuy soog a tàmbali incha allah ci wàllu googu muy li nga xam mooy barab bi bu yoru murid yëpp bañ koy xalaat boobu yaakaar naa kenn xamul woon kañ la kon suñu borom dina taw feexal nu mën a gis lii képp koo xam ne bëgg ngaa jëriñu boo ko seetaanee benn samedi nga ànd ak sa njaboot ñëw fi yendu fi ba ngoon wala dimanche nga siyaare barab yi yëg am loo fi yëg delluwaat namputal sa njaboot ci sëriñ bi loolu war na ci barab yëpp waaye rawatina barab bu mel nii
kon mbokk yi lii leen doon wax di leen sant leen gërëm fii daal mu. dañoo wax ni fii nii. waaw soxna si fi la téye woon sàkket bi dañoo wax ni fii moo doon daara ji Maam Mor daan toog di fi jàngale. gannaaw gi nag man def naa ci ay jéego. boo taxawee nii sax da nga gis sa tàmbali nii ci gannaaw. waaw. dañ ci dox ay jéego ci waxtaan ci ak suñ Murtala. suñ Muntaxa. ba joxee ni ci ndigal ci war koo. yeesalaat defar ko ba mu. maanaam defaraat daara ji. waaw defar ko ba mu dëppoo ak jamono. ba mu dëppoo ak jamono waaw.